jël ko yóbbu ko ci hôpital bu Kolda fa lañu ko téye boole kook di ko surveiller nangu na ne nag moo rey Moussa Ndiaye ba noppi suul ko ginnaaw këram li ñu naan sàccum dënd yomb na waaye li jafe mooy foo toog ba tëgg ko suur soi ne nañu moo dal agent de santé communautaire bi ndax Moussa Ndiaye dafa réer ay mbokkam depuis le 17 mai ay mbokkam di ko wër ba benn collaborateur am bu ñu naan Serigne Silla dem signalé ji ko gendarmerie yi ubbi ci enquête ba ca la ñu xamee ne Moussa Ndiaye mi ñuy wër infirmier chef de poste bi la mujjee dégganteel téléphone gendarme yi jékki-jékki bett ko wàcc këram ba ñu duggee di wër ba dugg ci douche ba fa la ñu fekk benn tànk Moussa Ndiaye mi ñuy wër libération nañu moom waa ji di Babacar Ndiaye ab ancien militaire la ginnaaw bi ca la demee doon ab agent de santé communautaire ca dëkk ba dafa tëgg wëndeel opérateur économique bi di Moussa Ndiaye nax ko ci mbiri ndaamaraas bu ñu séqoon journal bi ne nañu ca la ñu jàppante ba tax mu rey ko suul ko ginnaaw këram néegu bi yàlla bii di mosquée de la divinité ba ca Wakam Vox Populi mi ngi ñuy xibaar lu doy waar lu fa am ñaari góor jigéen lañu bett ci esplanade bu jumaaje ñuy def yëfi saay-saay réew mi quotidien mi xëy di ñu nittile nañ leen betteeg nañ leen jàppee mi ngi ñuy xamal ne ci ñoom ñaari góor jigéen ñi am na kenn ku ñu ci blessé ak paaka laata gendarme yi di yegsi